Serigne Saliou Mbacke Serigne Saliou Mbacke ñu ngi feeñ jamono nag ci atum 1926 ci dëkk waajuram bii nag di Kayal ci dëkk boobu nag la feeñee jamono ci atum 1926 boobu nag moo dëppoo gaawu fukki fan ak juróom nag ci weeru tabaski ci atum 1344 nag ci gàddaay gi dëppoog nag muy samedi 26 juin 1926 muy doomu soxna Aminta Touré ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke nag amul kenn nag ku mu bokkal nag soxna Aminta Touré ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke benn bant la nag ci waajuram wu jigéen wi bi mu feeñee jamono nag ci dëkk boobu nag di Kayal ci atum 1926 waajuram nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Serigne Touba Cheikhul Khadim nag la ko yëgal nag ci njaareem Cheikhul Khadim nag bindu téere bind ca kaw téere ba nag Saliou ñu ñëw rek tudde ko nag Serigne Saliou ñu koy wutal aw tur nag ci dëkk boobu nag di Kayal Serigne Touba Cheikhul Khadim nag mi maamam soxna Xari Penda Fall nag la yabaloon nag mu ñëw nag Kayal teewal ko nag ci bis boobu nag sëtam woowu nag di am nag aw tur mu boole koog nag ay bernde ngir soxna Xari Penda Fall nag indaaleel ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke mu def ko nag ci xew wi soxna Xari Penda Fall moomu ñëwaatoon na nag Kayal jël si waat nag Serigne Saliou Mbacke mi yit ko nag Serigne Touba Cheikhul Khadim nag ci njaareem wax nañ na keroog nag bi mu ko indilee Cheikhul Khadim nag da koo laaj nag kii kan la mu di ko xamal nag Saliou la nag moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Serigne Touba Mbacke nag na ko indil kii moom sama dooma fop ko nag ñaanal ko ñu delloo si waat ko nag Kayal ci loxoy waajuram nag soxna Aminta Touré muy benn bant nag ci waajuram wu jigéen wi nag di soxna Aminta Touré itam nag ñeenti at itam nag la dund ak doomam ji di Serigne Saliou Mbacke mu daal di génn àdduna nag ci njaareem ñu denc ko itam nag ci njaareem soxna Aminta Touré doomi ma xujja ummu Touré la nag bu lappee doomi soxna umma Jóob la soxna umma Jóob doomi Serigne ma Samba Dingiraaji Jóob la Serigne ma Samba Dingiraaji Jóob doomi Serigne ma Samba faa xujja Jóob la Serigne ma Samba faa xujja Jóob doomu Maxtaar Ndumbe Jóob la ba tey nag soxna Aminta Touré mi doomu soxna Assu Mbacke Jaxate la soxna Assu Mbacke Jaxate doomu Baay Xaalima Jaxate Kala la soxna Aminta Touré mii nag meññ Serigne Saliou Mbacke turandoo soxna Aminta Lo la mi meññ nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke bi soxna Aminta Lo nag nekkee Touba la Serigne Touba nag jëloon nag Serigne ma xujja umma Touré mi jébbaloon ko nag soxna Aminta Lo nag ngir itam nag mu koy jàppale nag ci kër gi Serigne ma xujja umma Touré mi bi Serigne Touba Cheikhul Khadim nag demee ci géej gi nag la génn àdduna doom jim fi bàyyi woon nag di soxna Aminta Touré la fayee nag ki ko Cheikhul Khadim nag jébbaloon nag muy soxna Aminta Lo moo tax itam nag soxna Aminta Touré nag bi matee dem kër Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke nag dëkkoo ko am ci nag benn bant muy Serigne Saliou Mbacke nag waajuram wu góor mooy Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke doomu Serigne Touba Cheikhul Khadim la bi mu matee dal alxuraanul karima waajuram nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke nag moo ko dalal ginnaaw bi nag la ko jébbal na Serigne Ibrahima Dieng ci dëkk bu ñuy wax nag Daaru Rahman ñu gën koo xam nag ci Daaru Rahmanuk Serigne Madiba Silla fa la jànge nag ba mokkal alxuraanul karim bind nag ab kaamilam liñ ko nag waajuram nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke bi muy jàng nag ci loxoy Serigne Ibrahima Dieng nag ci dëkk boobu nag di Daaru Rahman wax nañ ne nag Serigne Saliou Mbacke nag am njàngam nag dafa xawoon a yeexa ba ñu bari sax di ko kalaameeg Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke moo am bis nag mu ñëw ziyaare ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke nag di ko laaj nag Saliou nag fu sam njàng toll ginnaaw ba mu ko waxee nag la ko Cheikh Mamadou Moustapha nag di ko wax ne Saliou nag sa njàng mi nag yeex na Serigne Saliou Mbacke nag di ko wax ne liggéey bi ñuy liggéey nag ba pare nag doog a jàng nag mooy li ko waral ci la ko Cheikh Mamadou Moustapha nag boolee ku ñuy wax nag Serigne Modou Diop jox ko aw fas akum machine di ko xamal ne daal soo demee lépp loo war a def nag na la ko Modou Diop mii nag di defal ci fas wi nag ak machine bi te yow nag nga wéel sam njàng mu mokkale alxuraan nag ci loxoy Serigne Ibrahima Dieng ñibbisi nag bind ab kaamilam nag bu njëkk bi mu ñibbisee nag laataa muy jàng xam-xam Cheikh Mamadou Moustapha nag téye na ko tundoo di binduloo waat ko fa nag yeneen ñaari kaamil ginnaaw bu mu bindee kaamil yooyu nag ba noppi la ko Cheikh Mamadou Moustapha nag dalal xam-xam ginnaaw bi nag la ko jébbal nag Serigne Assane Bousso nag bu Gédé mu jàngal nag doomam ji nag xam-xam ginnaaw Serigne Assane Bousso nag lañ ko yóbbu nag njaareem ci loxoy Serigne Mouhamadou Dem bi muy nekk nag ci loxoy Serigne Mouhamadou Dem nag bu njaareem ci la Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke nag génnee àdduna bi mu ñibbisee nag la dem gànnaar wéel am njàngam ñetti at nag la fa def ginnaaw gànnaar nag la dem nag Algérie ba ci atum 1951 nag mu ñibbisi nag yoonam nag wu njëkk bi mu ñibbisee nag bay delluwaat la ko magam nag Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma booleeg nag doomam ja Serigne Mbacke Soxna Lo Serigne Saliou Mbacke nag yóbbaale ko nag Algérie googu itam nag la xamantee Serigne Sam Mbaye nag ginnaaw bu ñu fa fekkantee bi muy yóbbaale Serigne Mbacke Soxna Lo nag ci Algérie magam nag Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nag boole koog moom borom Taïf nag dem itam nag jàngi fa bi ñu nekkee nag ci bato bi nag di dem Alger Serigne Saliou Mbacke nag defoon na nag ay way ci Serigne Mbacke Soxna Lo di ko ñaax nag ak itam nag di ko kañ bu eggee nag Algérie mu góorgóorlu nag ci njàng moom nga xam ne nag moo tax nag ñu yóbbu ko fa soo demee nag ci way yi nga xam ne nii nag Serigne Saliou Mbacke ambassadeur nag mi ngi ko doon def nag ci doomam nag Serigne Mbacke Soxna Lo mi ngi koy xamal ne soo demee nag na nga sax nag ci jàng xam-xam nag moo gën nag ci mbooleem nag lu ñuy
dajale bu nit ñi nag dee ndamoo ku amul xam-xam nag amoo ndam na nga amit nag ay teggin tey toroxlu nag foo toll boole ci itam nag lewet bul tàyyi mukk itam nag ci sàkku nag xam-xam saa su ne itam nag del farlu rek ngir xam boo toogee itam nag ay boroomi xam-xam di leen jaayub juddu itam nag du fa jar di leen jaay daraja itam nag du fa jar lu dul xam-xam daal foofa amu fa place soo eggee nag na nga jàng nag tawxiita góor lu ci na nga jàng fiq na nga jàng luha na nga jàng mahaan na nga jàng mantaq na nga jàng nahu na nga jàng itam nag hadis na nga tafsir itam nag alxuraanul karim tayit nag di ko jàng foo toll ci gàttal daal ndénkaane bu yaatu daal la doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacke bii nag defoon nag ci doomu magam bii ci bi ko magam nag booleeg nag doomam ji ngir mu yóbbaale ko Algérie nag mu dem jàngi ñu teewlu nag way yi ko Serigne Saliou Mbacke ambassadeur nag defaloon ci bi ñuy dem nag ci biir bato bi bunay yattaqi rahmana waxfas xuduudahu fa inna tuqa axla wa anfasu madduxir wa dum taaliban lil ilmi fal ilmu gayru ma isajtamacu yowma alfaxaari bi xiftuxir wa dum xilfa aadaabin wala dim tawaaducan wa xilman fama xaada almunaqatu du batar wala tani yowman an tilaabin fa innama bi qadri ijtihaadi almari yastaxlisu alwatar wa kun za stibaarin wa atina wa tajalludin wala taku yowman za kalaalin wa za dajar ida kunta fi naadi daw alilmi fa alaman bi an laysa yugni anhu maalun wala nafar wala taku mimman in alammat xawidatun yujibuuna anha bitanaxnuhi wannazar fabaadir ila ilmi alkalaami fawaajibun fa tabban liman laa yacrifu alsamca walbasar wala tansa ilma alfiqhi fahuwa ajalluha wa ilma alluqa laa tansa kay tafhama alsuwar wa ilma almacaani fadluban huwa mantiqan fama ragani sul jahli bilcadsi walxabar walasta tusaawi darratan aw xulaamatan isaa lam tumayis bayna nasbin wa xarfi jar wa in kunta laa tadri alxadiisa masaanidan wa mursalahu laa taxju annaka muctabar wa kun za ijtihaadin fi lusuli fala takun tura jaahilan bilcaami walqaasi walamar wa fassir kitaab allahi walzam duruusahu wala tuhini altaariqa walwasna walsiyar wala tajcalan hilma tasawufi innahu yutaxiru xalban min riyaain wa min kadar wala taxsha xayra allahi ayata saacatin falaysa li gayri allahi xawlun wala qadar wa saamih aqan in dalla wacfu karamatan faman nadabu illa man cafa xiinama ixtadar wa kun baasilan lilmaali in niltahu fala yanaalu alcula man kafuhu yushbihu alxajar wa kun bilcuhudi walmawaasiqa raaciyan falaysa yasuudu aljiila man cahduhu xafar faqus haadihi yabni nasixata walidin shafiqin yadayka ashdud biha fahiya kaddurar aqarra bika allahu alkarimu cuyunana wa nasjaaka tuula addahri min kulli ma yadur bijaahi xadimi nuuri qudwatina arradi wa maqdumihi almuxtaari xayri bani mudar alayhi min arrahmani doona nihayatin salaatun wa taslimun bi ashaabihi alquran Algérie googu nag la wéy nekk ba ci atum 1960 mu tàmbalee liggéey nag ci administration nag bu Sénégal mu nekkoon nag ku dégg français ku déggoon nag arabe ku daa waxitim nag anglais mu tàmbalee liggéey nag ci administration nag bu Sénégal ñu yóbbu ko nag ci réew mi nag di Maroc ca capitale ba nag di Rabat mu tàmbali faa nag liggéeyee mu nekk fa nag consulat nag ci ambassade ba ci atum 1960 ba ci atum 1971 ñu jële ko nag Maroc yóbbu ko nag Nouakchott ci réew mi nag di Mauritanie mu nekk fa itam nag consulat ci 1971 nag ba ci 1975 ñu yóbbu ko nag ci réew mi nag di Égypte ci dëkk bii nag di Caire mu nekk fa nag ci 1975 ba ci atum 1980 ñu jëlee ko foofu nag yóbbu ko nag Irak ci capitale ba nag di Bagdad ci 1980 nag ba ci atum 1983 ñu doog koo jëlee foofu nag yóbbu ko nag ci réew mi nag du Koweït def ko nag ambassadeur mu nekk fa nag ci atum 1983 ba ci atum 1988 réew moomu nag du Koweït nag ba mu fa nekkee ñetti réew nag lañ ko booleel nag def ko fa nag ambassadeur muy réew moomu mu nekk nag du Koweït réew mii nag di Liban ak réew mii nag di Bahreïn mu basé wu nag ci réew moomu nag du Koweït réew moomu du Koweït nag la jëlee retraite ñibbisiwaat nag ci réew mi mu nekk nag ku waajuram Cheikh Modou Moustapha Mbacke nag bëggoon waajuram nag da koo ñeewantu woon soxna Aminta Touré nag mi teel a dem ñeenti at nag lañ fekkante nag ci kaw jamono taxoon na nag waajuram nag Cheikh Modou Moustapha Mbacke nag bàyyi ko xel te ñeewantu ko nag lool mu nekk nag ku jaxasoo woon nag waajuram nag Cheikh Mamadou Fadal Mbacke bëggoon Cheikh Mamadou Fadal Mbacke Serigne Fallou Mbacke itam nag bëggoon ko def na nag ay way nag jagleel ko nag Cheikh Mamadou Fadal Mbacke saa bu ko Cheikh Mamadou Fadal Mbacke nag daa gisitim dana ko wax itam nag Saliou lu beesati ndax nag ay way nag yum ko daa jagleel mu nekk nag ku bëggoon waajuram nag Cheikh Mamadou Bassir Mbacke ba muy jàng nag la soppoon Cheikh Mamadou Bassir Mbacke Cheikh Mamadou Bassir itam nag ni la ko bëgge woon ba Serigne Saliou Mbacke ambassadeur nag bi muy jébbulu ci Cheikh Mamadou Bassir Mbacke ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul nag ci la jébbulu di ko roy itam nag ci ni muy doxee ñi ko xam bu baax nag wax nañ ne néegam nag benn photo nag moo fa nekkoon te photow Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacke la tudde na nag sëriñam boobu Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacke doom def na itam nag ay way jagleel ko nag doomu Cheikhul Khadim bi soo delloo nag ci way yii mu defal nag Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacke sama bànneex nag dàqu na
li ma jiwoon lépp itam nag saxul loolu lépp nag li ko waral mooy namm nag gu ma namm nag sama soppe ba saa bu ma gisee nag ku ma ziyaare si wala ma gis nag ku war nag ab oto samay nelaw nag dafay naaw duutuma mën a lekk nag duutuma mën a naan duutuma mën a nelaw itam ndax sama xol nag dafay féqu ngir dem nag ci sama mbégteem xol mënatumaa xool kenn mënatumaa def dara ngir egsi gii nga xam ne nii nag sama xol nag da koy egsi nag ci man sama sang nag bu tedd bi nga xam ne nii nag mooy làquwaayu nag jirim yi mooy làquwaayu ñi nga xam ne itam nag amuñu dara ci sama sang boobu itam nag la ñuy daw làqu jirim bu amul bàyyi itam nag fa nga jëm mooy far nag mbooleem ñaaw téef yi mooy tasaare itam nag mbégte ki may wax nag du kenn nag ku dul Cheikh Mamadul Bachir Mbacke Cheikh Mamadul Bachir Mbacke moom nag ñi xam yàlla ñëpp nag mooy nag seen imaam Cheikh Mamadul Bachir moom itam nag mooy sangub sang yi boroom xam-xam yëpp itam nag buñ dajaloo itam nag mooy seen kilifa mooy ki gën a sàmm itam nag ndonal waajuram képp koo xam ne nii itam daal bëgg ngaa yeesal diine faaw itam nag nga waxtaan ak moom way cofeel daal ak bëgg jëmale ko nag ci kii mu jébbulu lañu doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacke bi nag dañu xamal ci doomu soxna Fatima Dumaan Jóob bi ñu teewlu ko dayful habibati haja shawq wa zikra ilmaamihi wa nafa anni lasi sukara qad baata yafril fala najwa fa ya ashaban inni ihtidaa'i wa akfar laylu wa atakara qad saara wa rakbu fi lbaydaa'i qad raqadu faqtada isdaarani min nawmati sahra ma kuntu awwalu sabun baata muktatiban mahmumu qalbin latifun min imaami sara bayna uammilu minha alwasla sa farahin isa tawallat fala aynan wala asara bal la uammilu illa wasla sayyidana ramili wal aytaami wal fuqara ذاك البشير إمام العارفين وفرد الأكرمين وخطب السادة الكبرى بقية السلف المرضي مشتد ما من نهجهم قد عفا في الناس واندثر أرام القلائق للعهد أصدقهم فقرا إذا افتخرا والسالم العرض من ضم ومن دنس والحائز الفوز بالعلياء والسفرا والسائم الصيف إرضاء لخالقه والقائم الليل دأبا يسرد الصورا والتاجر الكوم للأضياف إن نزلوا والواهب الجود بالأرسان والبدرا ينسيك قصا إذا استنقذته وبه تنسى متى تعتقيه البحر المطرا mu nekk nag ku jaxasoo woon ak Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke Serigne Abdou Lahad Mbacke itam nag amoon na fi ay gane arab Serigne Saliou ambassadeur itam nag la woowoon ngir mu dalal leen itam nag di leen nemmeeku Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke itam nag daana ko laaj xalaata way yii nag mi ngi ko jagleel nag waajuram Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke ci xilaafa googu mu toog nag di toogaayu Serigne Touba Cheikhul Xadima Serigne Saliou nag defal na ko ci nag ay way di ko ci ñaax itam nag ak itam nag di ko ci kañ ci toogaayu Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad ci xilaafa gi ni mu rafeteeg nag ni mu taaroo ak ni mu yemalee nag murid yi Serigne Saliou ambassadeur nag mi ngi koy wax ne xilaafa gi nag mi ngi mel ne nag dañ koo décoré solal ko nag ay yére muy yére nag séeta jekk nag gu mu jekk nag ci yow saa boo taxawee nag di wax dañuy jàpp ne nag buur bi nag moo la yónni bu dul woon nag ngëm-ngëm nag bi ñu am te xam ne nag suñ boroom nag duutu yebal nag beneen yónent dañuy foog ne daal ab yónent nga nag bu ñu yónni yow mi nga xam ne nag yow yaay suñu sëriñ di suñu royukaay lenn dong nag lañ bëgg ci yow mooy nag nga sax fi bañ fee jógee nag ba faaw ñu teelu nag way yi nga xam ne nii nag Serigne Saliou Mbacke ambassadeur moo ko defoon nag ci waajuram Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke di ko ñaanal nag ak a kañ ci nii mu yoree nag xilaaf ak nag waajuram Serigne Touba Cheikhul Khadim nag ñu teewlu ko inna alxilaafata laa turaa kuf'an wala tarda siwaaka isaamiyan wa asila jaatka tarfulu kal arusi bi zayyiha tiha fa kunta taaji wal iklila kidna nadunna is waqafta muxaatiban lawla al aqidatu qad bu'ista rasula mawlaaya cheikhul xalifati dum lana inna bi ahdika la nuridu badila ahda taxaabubi wa taasuri wal iqa kullun yuqabbilu ismatan taqbila dum lil ibadi wa lil biladi muassisan wa muayidan wa muwaffiqan wa jalila abadan tashudu bi kulli ghalin innama narju bi nafsika an takuna bakhila dum fi riayati rabbuna la naftaji laka minhu illa an ta'isha tawila salla ala tahal amin wa sahbihi rabbun yukammilu qasdana takmila Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacke itam ni la fonke woon nag doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacke bi Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacke nag bi mu toogee xalifa général nag des mourides amoon na fi nag ay gane arab Serigne Saliou ambassadeur nag doomam la woolu woon nag ngir mu dalal leen nag toppatoo leen relation bu yaatoo yaatu nag la séqoo nag waajuróom nag Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacke mu nekkit nag ku jaxasoo Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke ba waajuróom nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke jébbaloon na ko Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke nag ci atum 1935 nag jàpp 1936 Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke nag moo mës a ñëw ci magam nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke di ko laaj nag doomam ji nag kum ko tuddee Cheikh Mamadou Moustapha nag di ko xamal ne awma benn doom nag bu fu fekk nag sëriñ bu mag bi ma xam nag kuñ ko tuddee sëriñ bi rek laa koy yëgal mu joxee nag aw tur waaye man nag sama wàll nag tudde naa la ko teyit nag jox naa la ko taxoon na itam nag sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke itam nag fonkoon ko ba wax nañ ne nag bari na ay daara itam nag yu sëriñ Saliou sanc daana fa dem nag di fa fekki nag sëriñ Saliou mu nekkoon nag ku jaxasoo woon nag sëriñ Touba Cheikh Souhaïbou Mbacke saa bu masaa ñëw Touba nag sëriñ Touba Cheikh Souhaïbou Mbacke nag dana ko woolu di ko laaj nag ay laaj nag ci réew mi ak àdduna bi bu ko sëriñ Saliou
Mbàkke nag masaa tontu léeg-léeg nag waajuróom nag sëriñ Tuubaa Seex Suhaybu Mbàkke daana ko tooñu nag xanaa dara ump la jaxasoo googu ñu jaxasoo woon nag moog waajuróom nag sëriñ Tuubaa Seex Suhaybu Mbàkke sëriñ Tuubaa Seex Suhaybu Mbàkke itam nag faboon na doomam jox ko ngir doomu Seex Moodu Mustafaa Mbàkke bi nag dëkkoo ko mu nekk nag ku jaxasoo woon nag waajuróom nag Seex Murtada Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi mu génnee àdduna waajuróom nag Seex Murtada Mbàkke nag moo ko taxawu amoon na fi nag ab xayma boo xam ne nii nag xayma la nag bu yéemee ba ci kilifa yu bare nag déplacé woon nañ ñëwoon nag kër sëriñ Saaliw nag di seet si nag xayma ba bi ko Seex Murtada Mbàkke nag yëgee ba xayma bi nag yéem ko biñ ko yëgalee nag sëriñ Saaliw Mbàkke ambassadeur noonu nag la ko dindee nag jébbal ko nag Seex Murtada Mbàkke nag addiya noonu itam nag ñi la jaxasoo woon nag soxna Maymunatu Mbàkke buntu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiima di soxna Maymunatu Mbàkke nag laylatul xadar ganeen njabootuk Seexul Xadiim gi itam ni lañ fonke woon nag seen doom ji di sëriñ Saaliw Mbàkke ibnu Seex Moodu Mustafaa Mbàkke mu nekk nag ku bëggoon magam nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma magam nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma itam nag soppoon ko ñoom ñaar nag ñu nekk nag ñu bëggante école arabe nag yi sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag taxawaloon sëriñ Saaliw Mbàkke nag daana ci jàngale lu ëpp itam nag ci dunduk sëriñ Saaliw Mbàkke ginnaaw yàlla nag ci magam sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag la jaar moo eggale nag am njàngam moo ko itam nag yar tudde na magam nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma doom tudde na waajuru nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma doom muy soxna Fatma Jóob ci gàttal daal ku tudd sëriñ Saaliw nag teg ci ambassadeur ginnaaw yàlla nag Gaynde Fatma nag moo tax mu nekk nag ku jaxasoo woon nag sëriñ Mbàkke Madina di ko xoole nag Cheikh Moodu Mustafaa Mbàkke noonu it nag ni la meloo nag magam nag sëriñ Dan Xariloo ba sëriñ Dan Xariloo nag tudde na ko doom mu nekk nag ku jaxasoo sëriñ Aliou Mbàkke moom Cheikh Moodu Mustafaa Mbàkke sëriñ Aliou Mbàkke itam nag tudde na ko doom mu nekk nag ku jaxasoo nag magam nag sëriñ Ahmadu Mbàkke Tundoodi tuddewul nag magam nag sëriñ Ahmadu Mbàkke Tundoodi doom faboon na doomam nag soxna Maymunatu Mbàkke bàyyele ko nag sëriñ Ahmadu Mbàkke Tundoodi ba soxna May Mbàkke moomu nag soxna May Axma nag lañ koy woowee ganeen njabootuk Cheikh Moodu Mustafaa Mbàkke géytam kóllëre gu yaatu nag la amoon ak ñoom moo xam nag sëriñ Xaadim Mbàkke sëriñ Ibrahima Mbàkke Absatu ba ci sëriñ Ahmadu Muxtaar Mbàkke nii njaboot gu jigéenuk Cheikh Moodu Mustafaa Mbàkke gi ñoom ñëpp itam nag la jaxasooloon li ko dale nag ci soxna Mariamu Mbàkke jaar ci soxna Xadi Mbàkke Fatma soxna Maymunatu Mbàkke tudde na sax soxna Maymunatu Mbàkke doom ci gàttal daal ngir bañ a lim nag di juum mbooleem njabootuk Cheikh Moodu Mustafaa gu jigéen gi nag la jaxasooloon ndax Cheikh Moodu Mustafaa Mbàkke nag la leen doon xoolee ku jaxasoo nag sëriñ Mbàkke soxna loola sëriñ Mbàkke soxna loo bi muy jàngi Algérie moom la ko sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma booleel sëriñ Mbàkke soxna loo tudde na ko doom ngir nag ak kóllëre ku jaxasoo woon nag sëriñ Moustapha Absala nag bu Daaru Muxti sëriñ Cheikh Assou Faye itam nag ku jaxasoo woon ak moom la ak sëriñ Moustapha May ku amoon nag ak kóllëre la ak sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke ni la jaxasoo woon ak sëriñ Fàllu Mbàkke moom sëriñ Touba Cheikh Souhaïbou Mbàkke ak sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou Mbàkke noonu nag ni la amee woon nag ak jaxasoo waa kër Cheikh Massamba Mbàkke la rawatina nag sëriñ Abdul Baaxe Mbàkke ku jaxasoo woon ak sëriñ Moodu Roqaya Mbàkke la moom sëriñ Moodu Maamun Mbàkke nag bu Daaru Salaam ak sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke moom sëriñ Moodu Maamun Mbàkke fekkante nañ nag ci loxoy sëriñ Mouhamadou Dem ku jaxasoo woon ak sëriñ Moustapha Mbàkke Saaliw la ku jaxasoo woon ak El Hadji Jiili Mbay la El Hadji Jiili Mbay nag su masaa ñëw Tuubaa kër sëriñ Saaliw ambassadeur nag lay dal ñoom ñaar nag ànd nañ nag fu ne ku jaxasoo woon ak sëriñ Sam Mbay la bokkoon nañ nekk nag Algérie foofu itam nag lañ xamante pasante itam nag kóllëre ba sëriñ Sam Mbay nag su masaa ñëw Tuubaa itam nag kër sëriñ Saaliw ambassadeur itam nag lay nekk ku jaxasoo woon ak sëriñ Abdul Aziz Si junior la ku jaxasoo woon ak Cheikh Tidiane Si la mbooleem tariixa yi nag dañoo fonkoon nag doomu Cheikh Moodu Moustapha Mbàkke bi liggéeyam nag ak xarañteem ci fépp foo xam ne ni daal jaar na fa ci consulat nag yi mu nekkoon ci réew yu wuutee nag ci réewu arab yi moo taxoon itam nag képp kilifa diine nag gu nekkoon nag ci réew mi xamoon nga nag liggéey yëpp sëriñ Saaliwu Mbàkke ambassadeur noonu itam nag ni nga ko fonke woon itam ci taxawaayam nag ak xam-xamam mu nekk nag ku jaxasoo woon ak sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke Faliilu ni la meloon itam nag ak Alaaji Baara ku jaxasoo woon ak sëriñ Abdul Aziz Baara la sëriñ Abdul Aziz Baara tudde na ko doom ku jaxasoo woon ak sëriñ Amar Fall Mbàkke la moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke sëriñ Amar Fall Mbàkke itam nag tudde na ko doom sëriñ Xaadim Mbàkke Awa Ba moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam nag tudde na ko doom sëriñ Moodu Mbàkke moom sëriñ Omar Mbàkke Gelongal tudde na sëriñ Saaliwu Mbàkke doom noonu itam nag ñi la jaxasoo woon ak njabootu Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke sëriñ Moustapha Bachir sëriñ Muntaqa rawatina nag sëriñ Isaaxa Mbàkke ci gàttal daal nag waa Sénégal la doomu Cheikh Moodu Moustapha Mbàkke bi nag jaxasooloon liggéeyam nag ak xarañteemam ak xam-xamam nag bu mu amee woon ak nag réew yu baree bari nag yu mu jaar ci ab liggéey tax na nag mbooleem nag tukkikat yi xamoon nañ bu baax a baax nag njariñul nag sëriñ Saaliwu Mbàkke bi mu matee jël soxna nag lañ ko boolee doomu sëriñ Afiya Mbàkke ba muy soxna Faali Mbàkke bintu sëriñ Afiya Mbàkke ibnu Mamor Anta Sali Mbàkke mook soxna Faali Mbàkke nag ñaari bant nag lañ am muy sëriñ Cheikh Mbàkke di kim
faye nag magam nag sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak sëriñ Moustapha Mbacke di kim faye nag waajuram nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke yoraatoon na nag soxna suñu wax nag soxna Ami Ndiaye Sidi doomu Sidi Alburi Ndiaye mook soxna Ami Ndiaye Sidi nag benn bant nag lañ am muy soxna Fatma Mbacke di kim faye nag waajuru sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di soxna Fatma Diop yoraatoon na nag soxna suñu wax nag soxna Binta Saw di doomu sëriñ Ahmadou Sow ak soxna Bousso Mbacke moom sëriñ Cheikh Fati Fall Mbacke moom maam Cheikh Ibrahima Fati Mbacke ndaamal daaru mook soxna Binta Saw nag benn bant itam nag lañ am muy kim faye magam nag sëriñ Modou Baara Mbacke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke moom Xaadim Rasul yoraatoon na itam nag soxna suñu wax nag soxna maam Xari Mbacke di doomu sëriñ Touba Cheikh Soye bu Mbacke moom Xaadim Rasul mook soxna maam Xari Mbacke itam nag am nañ ak njaboota ñu mën caa ràññee nag sëriñ Basiru Mbacke di kim faye nag waajuram nag Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacke ak soxna Maymunatu Mbacke di kim faye nag rakkam soxna Maymunatu Mbacke bintu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke soxna yii nag la dëkkoo woon nag njaboot yii nag la ci am mu nekkoon nag ko am xam-xam di làkk nag langue nag yu wuutee li ko dale nag ci arabe français ba ci anglais Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke itam nag moo sàkku itam nag ci moom mu ñibbisiwaat nag ci réew mi ci ginnaaw nag ba mu nekkee nag ambassadeur ci réew moomu nag du ko wett état bu Sénégal nag bi fi newoon rawatina nag Abdou Diouf nangul woon nag loolu Serigne Saliou Mbacke dafa mujj nag anticiper ab retraitam daal di ñibbisi nag ci ndigalul waajuram nag Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke ci 1988 ab dëkkam nag mooy Daaru Salaam Gàlle ci 1988 jàpp 1989 nag la ci jot ci ginnaaw nag bu mu ñibbisee nag ci dëkku waajuram bi nag di Touba doomu magam nag Serigne Mbacke Soxna Lo la laaj nag dëkk ba Serigne Mbacke Soxna Lo nag jox ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke nag moo ko goroon nag ci 1941 dëkk bi nag mi ngi ci wetu dëkk bi nag di dànq seen ak dëkk bii nag ñuy wax ndindi bëggul Serigne Mbacke Soxna Lo nag moo ko jébbal mu dem nag am fa kër xëcc fa ndox def fa daara di fa yar nag ak itam nag di fa jàngale di fa sàmm itam nag ndonal waajuram nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ñu takku nag fekk nañ ko fa lu takku itam nag def na ko fa dëkk ba itam nag ba nëgëni mi ngi ci loxoy nag njabootam muy seenub dëkk nag mu nekk nag ko fonkoon nag xam-xam ba saa su ne itam nag daana ñaax itam nag borom xam-xam yi ñuy way nag ak itam nag di bind ñetti way yi nag mi ngi ko jagleel nag mbooleem waykat nag yi nekk nag ci réew mi boo delloo nag ci ñetti way yi mi ngi wax nag yéen waykat yi Sénégal yi est-ce que way ngeen nag lu bees seen marché bi nag wéet na seen xur yi itam nag lëndëm na seeni xel nag moo lëndëm wala nag seen saytaana nag yi leen di jay ba ngeen war a way nag ñoo daw war ngeen nag di way day rafetal nag seeni arap ñu teewlu nag way yu Serigne Saliou Mbacke ambassadeur nag defoon ci mboolem bindkat nag yi nekk nag ci réew mi ku jaxasoo nag Serigne Moustapha Mbacke Saliou la daba albiladi hal min jaridin awaju suuqa innaha fi jumudi nadaban minkum alqaraihu am qad fadat shayatinukum liwadin baidi innaha sayhatun ila kulli qahin min aqi ghiratin fa hal min rududi ku fonkoon itim nag doomu aadama la ba saa bu masaa gis doomu aadama itim dana ko laaj nag am njàngam itim nag fu mu toll lan lay liggéeyee ku daa togg ñam itim nag di joxe la lépp lu masaa yor itim nag da koy joxe lépp loo xam ne daal day jëmale nag kanam yoonu maamam wii itim nag ma ngi ca woon ci ay xalaat nag ak nag ay pexe ngir yoonu murid nag jëm nag kanam bi magam nag Serigne Aline Mbacke nag toogee xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Serigne Saliou Mbacke ambassadeur nag la féetale woon kàddug màggalug Daarul Xuddoos gi ba tax na nag Serigne bi itim nag moo daa def nag discours yi lépp loo xam ne itim nag moo ajo itim nag ci ku génn àdduna ci Daarul Xuddoos Serigne Saliou itim nag lañ ko féetale woon ak yenn xew-xew yi nga xam ni daal moo daa am itim nag ci Daarul Xuddoos kàddu yii nag ñu leen di waaj a dégtal ci màggalug Daarul Xuddoos nag 1994 nag la ko yëkkati woon ci cérémonie officielle ba ñu teewlu ko. am na saxaaba bu ñuy wax Uqbatu bnu Aamir dikk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na may def ba mucc mu ne ko dénk naa la soo làmmiñ deel jooy waxtu wu nekk ci li nga def ci lu bon loolu moo di lan moo di yonent bi day tere ne day bañ kenn ku ne ànd ak soo làmmiñ rek ndi mberet yi fu sa bànneex jëm nga jëme ko fa fu sa mer wala sa bégte jëm nga jëme ko ba ngay seet dëgg di ko wax am na bu ñuy wax Muaaz ibnu Jabal laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga wax ma jënn jëf loo xam ne su ma ko defee mën a dem àjjana loo xam ne dana ma soli tam sawara mu ne ko yaa ngi laaj lu wéeree waaye lu yomb la ci koo xam ne ki yàlla yombal na ko da ngay jaamu yàlla bu baax te doo bokkaale ak moom dara da ngay taxawal waxtu yu juróom di natt asaka di war ramadan di aji màkk soo ko mënee daal ne ko teema laa wax sax bunti yiw yi mu ne ko ajja mu ne ko woor ab pakk la boo xam ne ni dalay fegal lu ne lu bon lu ne saraxa itam day fay def lu bon day fay bakkaar ni nga xam ne ni la dox di fayee sawara julli ci lii itam dëkk ba ñëpp tëdd nga jóg kabar di julli loolu itam màndarga bi ju mbaax ji la daal di jàng laay jëkk suñu borom diglee daal ne ko teema laa wax li nga xam ne moo boole loolu lépp nga xam ne mooy bopp mbir mi di digg gannaawam di jegéenu affaire bi mu ne ko kay wax ma ko lu mu ne ko al jihaad
fi sabilillah jihaad mooy teg sa bopp lu ne loo xam ne lii luy jëriñ lislaam la luy yëkkati lislaam la luy jëriñ bi fii la teg ko sa bakkan te kenn fa siw lañ ñu ngi génn àdduna nag ci feebar nag bu ko tëral ci hôpital nag principal nag bu ndakaaru ginnaaw nag bu mu fa tëddee nag juróom benn fan doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacke bi nag mu ngi génn àdduna ci bésub gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar nag ci weeru maamu koor ci atum 1417 nag ci gàddaay gi gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar nag ci maamu koor ci atum 1417 nag ci gàddaay gi dëppoog nag muy samedi 9 novembre 1996 samedi 9 novembre 1996 ci hôpital nag principal nag bu ndakaaru ci 21h nag jàpp 22h ñu jëlee ko nag ndakaaru indi ko nag ci dëkk bu sell bi nag di Touba ci xilaaf ak magam nag sëriñ Aliou Mbacke ak nag ci xilaaf ak waajuram nag sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke itam nag moo sàkku ci rakkam nag Cheikh Mourtada Mbacke ibnu sëriñ Touba Xaadim Rasoul mu jullee nag doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacke bi ñu denc ko nag ci wetu waajuram nag Cheikh Mouhamadoul Amine Baara Mbacke ab xalifaam nag mooy sëriñ Cheikh Mbacke Sikapa moo fi toog nag ci atum 1996 nag ba nëgëni ñu koy ñaanal nag suñu borom guddal aw fanam nag te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuram boobu ak mboolem nag ñu mu séqal nag sëriñ Saliou Mbacke ambassadeur sëriñ Saliou Mbacke ambassadeur nag amul nag ab bis nag ci luñ tudde nag ak màggal waaye bis bii nag ñuy fàttaliku nag waajuram wa di màggaluk daarul xuddoosa bis boobu itam nag la ak njabootam jàpp di ko ci fàttaliku waale ñi ñaan ca doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacke ba sëtub lappe ba yàlla nañu ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram taas ñu itam nag ci barkeem li di jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajey alxuraanul karim amin